yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg di jot vidéo yu am solo yi def ci chaîne bi da ngay abonné activé cloche notification bi soo defee vidéo bu mu dugal YouTube yëgal na dugal vidéo te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko ndax yonent bi nee na ki def lu baax ak ay tegtale ñooy bokk ak wassalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin bokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jataay yi nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel gi nu ciy jiital sunu kilifa gi fi taxaw jataayu sëriñ Muntaxa muy sëriñ Cheikh Bara ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool di ñaan Cheikh Mouhamadou Muntaxa bi fi toogi jataayu sëriñ Touba it sunu boroom yàggal ko fi lool tamay ko wér ba bépp naal bu mu naal ci liggéeyal maamam ci yoonam wii sunu boroom yeggale ko lépp ci ay loxoom te lépp nu ànd kook moom di ziar mbokk yi bu baax ci jataayu xasida bii muy jataayu xasida xasaayit muy jataayu fàttaliku yàlla di jataayu fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di jataayu fàttaliku al Cheikh Xadim radiallahu anhu mel ni biir fàttaliku yooyu rekk nag bu ñu leen fàttalikoo rek mooy tekki fàttaliku sunu bopp fàttaliku yooyu mooy tekki fàttaliku sunu bopp ndax nit it bu fàttee boroomam sunu boroom dina ko fàtteloo ko boppam boole ci yàlla nit bu faxee bu fàtte boppam bu fàtte boroom yàlla dina ko fàtteloo ko boppam loolu mooy li sax fàtteeg yàlla nag dafa bokkut ak fàtteeg doomu aadama ndax fàtteeg yàlla li muy tekki mooy day jëflanteeg yow jëflanteeg ku la fàtte mooy li sëriñ Moussa Ka di wax ci bi muy wax ci tagg sëriñ bi di wax ni ngalla Moussa bul fàtte waaja ca Tuuba moo la tee faatu moo la tee yalwaani boo ko fàttee mu fàttelu say mbir kon suñu borom bu ko nit ki fàtte gi mu wax ni nasullaha fa nasiyahum mooy da leen di fàttelu delluwaati wax ni wala takunu kalladina nasullaha fa ansaahum anfusahum bu leen mel mukk ni ñi nga xam dañoo fàtte yàlla fàtteloo leen seen bopp kon nit ki bu fàtte yàlla da koy fàttelu ba noppi fàtteloo ko boppam mboole ci te it nag sëriñ Saliou daan wax ne nit saa bu fàttee yàlla ci yërmande yàlla ju bari moo tax mu fàtte ko ni suñu borom ku mu jublu nga fàttaliku ko ca saasi nga koy daal di fàttaliku man damay wax ni yàlla bu jubloo ab jaamam fàttaliku ko jërul mu yebal gaynde jërul mu yebal aw ñay bu jubloo nga fàttaliku wenn aw yoo képp wutoon ci sa nopp dana la fàttali yàlla weñ wala sarax képp dana la fàttali yàlla naka noonu aw fepp lu mu tuuti dugge ci sa bët nga fàttaliku yàlla naka noonu yax wala galeen képp mën a tax a fàttaliku yàlla kon yàlla bu la boo ko fàttee li Sëriñ Saliou waxoon ni ku ko fàtte yërmandeem ju bari moo tax nga fàtte ko ni bu ko neexoon nga fàttali ko ca saasi lu yomba leeral li gën a dansé ci àdduna mooy nit ki fàtte boroom loolu moo tax yonent yépp seen bu woote mi ngi nekkoon ci di fàttali nit ñi seen boroom di leen jàngal di leen yar ci ñu fàttaliku yàlla naka noonu nit yàlla yi leen fi wuutu walla yi leen wuutu it la doon seen liggéey mooy fàttali nit ñi yàlla ndax wenn waliyu du indi sharia bu yees waaye ak dégg gu yees lay indi ci diine waliyu du indi sharia bu yees waaye dégg gu yees lay indi ci diine
moo tax niñ gënoon di doxe ñoom mooy di sunu Boroom digle mooy di jiital li gën a ñor teg ca la ca topp teg ca la ca topp kon li gën a ñor mooy tawxiid wéetal yàlla ndax sunu Boroom dafa wax ni yàlla Sëriñ Tuubaa dafa wax ni awwalu ma awjabahu rrahmaanu qataan ala al mukallafi al iman li sunu Boroom jëkk waral ci doomu aadama bi mooy ngëm ginnaaw bu ngëmee nag doog a seet la ca topp mu teg ko ci kon yonent yëpp ak nit yàlla yëpp wala yi li doon seen baax liñ jikkoo woon mooy di jiital li gën a ñor teg ca la ca topp teg ca la ca topp waaye naka noonu mbooleem ku mas a réussir ci àdduna it buñ xoolee programme toujours li gën a ñor lay jiital teg ca la ca topp lu caa teg la ca topp daj nag léegi dafa am benn borom xam bu taalif téere tudde ko tomb bi nga xam ni mooy tomb bi nga xam ne mbooleem ku ma ñi réussir ci àdduna dañ koo bokk dañ koo benn moo xam tomb boobu nag bu ñu ko seetloo ba seetlu gis na ni du caagéen ni ab coono lañ bokk du caagéen dañoo bokk it muur am sens du caagéen it rafet ay relation waaye benn point la boo xam ne moo leen ëpp doole ñoom ñëpp point boobu mooy ngay jiital li gën a ñor teg ca la ca topp teg ca la ca topp ndax nit ku ne saa boo xëyee yi lay wër day bari yi lay wër day baree bari boo jiitalul li gën a ñor teg ca la ca topp teg ca la ca topp dara du jàll te it jamono bu ne damay wax ni boo xëyee ñeenti mbir da lay wër dafa am itte joo xam ni dafa ñor ba noppi taxaw tem loolu mooy dépasse bii dafa ñor te taxawagut bii nag day taxaw tem te ñorut bii nag ñorut taxawut bii taxaw temm te ñor xom mooy dépasse bi nga xamante ne day taxaw temm te ñorut mooy lu bari ci ay jataay yi waxtaan boo ko nattee fi mu toll nii nga tegoon rek ñu toog ñii di waxtaan rek nga teg benn enregistré kaay di enregistré wax ja ñuy waxtaan boo fa toogee waxtu ba ñu enregistré ba bu bàyyi doo ci dégg dara ci wax kii day tàmbali wax ne man de waaye fan yi damaa demoon police bi jàpp ni ma nangam kee dikk keneen jékki-jékki ni toone daal ni waaw ceet sàngam dafa yëg nga keneen jékki-jékki ne diw di dafa accident keneen jékki-jékki dugal ci ni man de waaye keroog bu may lijjanti ci nangam laa ci amoon léegi fi mu toll nii bu jotaay yi toog di waxtaan nii boo ko enregistré woon ca ngay xam ne lii sànku taan ndax wax duñ dugg rek dana am keneen koo dogal dugal jël leen naka noonu bokk na ci yi nga xam ne day ñor xomm day taxaw temm te ñorut ku téléphone yow loo ma nekk lu mu la ñor bu téléphone bi ne kar nga bàyyi ko dem jëli ko te boo ko jëlee mën naa am sax mun la damaa jaawat mbaa sax mu wax bu bàyyi du la wax benn farat kon yooyu mooy yi nga xam ne day am bii dafa ñor xomm taxaw temm muy dépasse bii dafa taxaw waaye ñorut dafa taxaw temm te ñorut muy kuy téléphone yeeg jotaay waxtaan yeeg yu bari bari yooyu noonu demee dafa am nag beneen boo xam ne dafa ñor mais taxawagut dafa ñor te taxawagut boobu nag mooy dépasse suba ak ëllëg ak semaine bi ñu jëm ak weer bi ñu jëm mbooleem ñiy jàngale nag ñiy jàngal nit ñi nag bëgg ñu organiser seen dund di leen di wax ne na ngeen jiital bee bi gën a ñor toujours nga xam dafa ñor te taxawagut na ngeen di gën a sonn ci boobu ndax jamono bu ne boo sonnee ci suba ba mu taxaw nga sonn ci ginnaaw suba ba mu taxaw saa bu accès bis bu ne day mel ni weesu nga ko tey moo tax dañuy bëgg nga gën a sonn ci la accès gut te ñor xom loolu la boroom xam-xam yi jàngale nit nu muy organiser ab dundam loolu la ñuy jàngale léegi nag nit lu ci ëpp ñaari nit ñi la ñuy sànk seen dund mooy bii di taxaw te ñorut muy jotaay waxtaan yeeg ay coup téléphone yeeg yooyu nga xamante ne day taxaw temm rek nga xam saa bu accès rek nga bàyyi la nga nekkoon lépp jàpp ko te ñorewut noonu yooyu lu ci ëpp mooy jaaxal mooy sànk dund doomu aadama ci lii nag ci la ñuy xamee matuk diine ak solo si diine am ci dundub ab société ndax toujours suñu borom li mu ñuy digal mooy nga def sa itte jëpp ci li nga xamante ne dafa ñor xaw mu te ak seegut ñor xaw mu te ak seegut te mooy ëllëg
ci loolu yi dañ ci xamee Sëriñ Tuubaa ak déggam diine akub ñoram ci diine ak nu ko diine ñore ndax jamono bu ne moom adduna jëpp daf ko jàppe façon boobu ma wax ni dafa mel ni lu taxaw te ñorut adduna bépp daf ko jàppe lu taxaw te ñorut mu bëtt ko di dund leneen loo xamante ne ak seegu muy ëllëg daf ko jéggi di dund ëllëg mi nga xamante ne dafa ñor te taxawagut nga xam ni loolu daan dund ba lépp lu mu am ci àdduna sorewut ak ndab lu fees ba pàllax tuur loo fi gis ci àdduna noonu la waaye du lu mas a xëyal mbaa mu gas ko gontal mbaa mu suko mbaa mu mëgg sax benn tali bi mu xëyee ko mbaa mu gontoo ko daldi nag suñu borom moo saxal ci alxuraan ni képp ku def lu baax moo xam góor la moo xam jigéen la dinaa ko dundal dund bu neex fii ci àdduna te dinaa ko fay pay gu ëpp li ma ko jox fii ci àdduna kon àdduna lépp lu fi nit am ci nitu yàlla loo gis mu am ko fi rek du ak pay ndax àdduna du këru fay kenn fay fi kenn dara waaye nag dara lu fees la rek di tóor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn hadis ne man kaana hammuhu al axira man kaana hammuhu al axira képp koo xam da ngaa def sa itte muy ëllëg jamaa allahu shamlahu wa jaala ginaahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raaqib képp ku fab sa ëllëg def ko muy sa itte suñu borom dana dajalee si lépp dajalee adduna it mu forcé wu ñëwal la te bu boobaa it taxuloo na jóg waaye nag bu man kaana hammuhu dunya képp koo xam ne sa itte jëpp da ko def muy tay farraqa allahu amrahu wa jaala faqrahu bayna aynayhi wa lam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu saa bu nit ki defee tey kese adduna kese muy itteem suñu borom dafay tasaare ay mbiram ba fu ne mu jàpp fele ko war a wuti ji mu defit ak ñàkkam ci kanamam fu mu toll di tiit te du tax sax mu am ci adduna lu suñu borom digal lu suñu borom dogalam waaye nag di gën a jafe nag mooy nekk ci adduna ba noppi di dund ëllëg di dund lu ak seegu loolu mooy di jafe dafa am nag ay moyens yu bari yu alxuraan andi ngir ñu mën cee jaar pour di dund ëllëg mooy yooyu bokk na ci di fàttaliku dee boo ko tegee ci sa kanam di xool ñàkk solo ak àdduna di xool lañ lay fayee ëllëg ci àljana di xool safara ak métti jam métti boo koy bàyyi xel toujours rek mën naa am nga mën a dund ëllëg loolu nag naa ci andi xasida goo xam sëñ Moussa Ka ku téléphone ci ay jamono sëñ Moussa Ka ñu di ko wax naa jéem a buurati mu ni naa jéem a buurati man Moussa te jéem a dëhër te jéem a feddali ak njëbbal te feddali ngor te jéem a waaru te farlu sàkku ngërëm ci yàlla ak ci Sëriñ Tuubaa te jëf lu ma war te jéem a fàttali dee saa bopp ak ñi ma wër ndax leew maa war ci saa bopp ak ci gaa yi ma wër daal ni ndagam ki tax yàlla bindoon moo ni meng ni mes ànd ak saxaaba ya mbooloo moo fi gis dana fër ndagam Suleymaan ki moomoon dënd bépp ni mes daa war ngelaw daa liggéeylooy jinne kenn du ca bër xanaa dangaa fàtte sul xarne ni mas na di wër maa ul xayaati ba dox ay xat ñu woon ko xudar xanaa ndagam borom taar bu réy baa jekki-jekki ni mes ca Yuusufa tax jigéen ñaaxëy di ŋàbbi gobar daa cee teg nag ni dem na xes de gudd la li ma ci tar ni maa ngi ko mokkaloon depuis ay 75 76 78 yàgg laa ko mokkaloon mu wax ni bés bu dig ba jeexee ba ruugay wujj yàlla keroog mooy gën a metti juróom-ñaar fukki ràbb yu sar bés bu ñu la dee jangte yóbbu sóoli ba ñëw ba jooyee dal ñuy xëccoo alal ji ak la nga jur xarit ya fàtte la say doom daldi denc ci jabar jigéen ña tënj la sàkket yépp xëy ni wesar ñeneenti weer ca kanam ak lëf sa mbokk yi ñëw gëroo jabar ya te dootoo denc fawu jabar bàmmeel ga xat ga mu xat ak tër ba jëm abadan yaram wa ak lañ ca muuroon lépp def sax weer lii daf ko def mu doon ak fàttaliku dee ma ne loolu bokk na ci lii tax nit ki di mën a dund ëllëg tëb tey sëñ Bay Jaxate wax ne bul geesu kenn jëfal bul faale kenn dawal ku dee ñu fab sànni fee del si wax ak ñi fi des wëllëre mët la fas ak koo xam ne kii gorewul adduna mii gorewul ku nekk li xala mbas day dox di wor ak a tas yaakaar yi kuy waru nit
mag ak ndaw ak koo fa gis dunyaa ngi koy négee bis dunyaa soxal na ku nekkub sox bu rëy di ko nekk te sox bu tàkk ba ñuy rët muy soxal ña fa des xamal ni yàlla ki bindoon képp fii xala des ba picc sax du fi des nan dëddu àdduna mbas koo xam ne kii boo ko jubloo it mu dëddu la yow moo tee nga koo jëkk yow ci dëddu ndaxte mu rus loolu ak yu demee noonu yëpp nag day tax nit ki di ko fàttaliku di ko bàyyi xel ak xasida gu am solo la ko nit ñi bàyyi xel dana tax nit ki man di dund ëllëg Sëriñ Tuubaa nag ci loolu nekkoon dund ëllëg jàpp ni àdduna mi dafa romb di jàll te dafa mel ni lu taxaw teem waaye ñorut dafa ñor waaye dafa taxaw waaye ñorut kon loolu dana bokk ci li ñuy dimbale ci ñuy mën a woon ginnaaw àdduna tey dund it ëllëg yàlla nag ku ko bëgg a jaamu dafa am lum mayewut muy bokkaale inna allaha laa yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha am soow boo ci doon def ndox lu mu bari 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 des na ko mën a naan waaye booy saa bu fabee toq pétrole képp sotti ko ci yàq nga jaamu yàlla lu mu réere ak bokkaale lay bañ saa boo ci dugalee ab bokkaale mi ngi mel ne nga fab toq pétrole sotti ko ci këlub soow da ko yàq kon xam tawhiid xam safaan tawhiid bokk na ci li gën a ñor ci luñ soxla ci ab jullit dëgg la nag li tax muy lënt ba nit ñi di jaxase mooy yàlla dalu def direct mukk jox nit ki dara loo mën a bëgg daf koy jaarale ci nit mbaa mu jaarale ko ci sabab nit kooku mu koy jaarale mën ko jaawale jàpp ni kon mooy yàlla mbaa sabab ba mu ko jaarale nga jàppale ko nga jaawale sabab boobu jàpp ni mooy yàlla kon loolu moo tax nit ñi di jaawale ndax suñu borom li wax ci alxuraan mooy wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min waraai xijaab aw yursila rasul ab yàlla du jëflante ak nit mukk di wax ak moom te du def ko jaar ci ak wax yu mbaa mu yónni ndaw mbaa mu jaar lekk ci ginnaaw kiraay kon kiraay googu rek moom la nit di faral jaawale delit ni atiihu llah wa atiihu rasul wa ulil amri minkum kon sunu borom dafa digal ñu topp yàlla digal la nga topp yonente bi digal la nga topp sa kilif yooyu nag boo amutub seetantal rek mën ko jaxase ni ñuy topp yàlla ak ni ñuy topp yonente bi ak ni ñuy topp kilif sëñ Bay Jaxate dama ni ci murid yi gënoon a rafet ak murid la bokk da daan wax ni da daan tagg sëñ Tuubaa ni ko sa fan wi nay wéy sa jëmm ji wéy ñu topp lay wéy tofal la woy foo jëm ñu wër la ngir jëmmi yàlla ka tax ñu gëm la ba jox la mbiri du jaxase dara ak dara man nag comme suñu borom du def direct diggante ak nit fokk mu jaarle ko ci nit mbaa mu jaarle ko ci sabab ñii nit kam ko jaar la ñuy jaawale ñii sabab ba la ñuy jaawale jàppe ko yàlla sabab bi it mooy yow boo jëlee sa mbay jël saw jiwu jël sa engrais defar la ca war lépp nga def ko jëf ko ci suuf si bu saxee da ngay jàpp yaa ko saxal waaye la lay xamal saxaloo ko mooy yow ba mu duggee ci biir suuf si nga ci noppi xam dara la xar fepp woowee génnee ci njabat lu tooy mu génne ba fël ba bët suuf si génn loolu da nga xam du yow moo tax suñu borom wax ci alxuraan ni inna allaha faaliqul habbi wan nawa yàlla mooy xar aw fepp mooy xarit ab saal yuxrijul hayya min al mayiti wa muxrijul mayiti min al hayyi daal ni zalikumullah kon loolu tawxiid nag li tax mu jafe mooy yàlla da dul def direct diggante ak nit ki fokk mu jaarale ko jëm mbaa mu jaarale ko sabab am na ñoo xam ne sabab boobu la ñuy jaamu am na ñoo xam ne jëm ko jaarale la ñuy jaawale jàppe ko yàlla Sëriñ Tuubaa nag ak tawxiid dafa daan wax ni tawxiid ñaar la bii tawxiidu takallum lañ koy wax bii ñu di koy wax tawxiidu taaruf tawxiidu takallum mooy tawxiid bi nga xam dañ koy wax gëm ko bii dañ koy dund ba yëg ko moom la jàngale ci Masaalikul Jinaan tawxiidu takallum moom la Sëriñ Tuubaa jàngale ci téere bi ñuy wax tasawudu sixaar tasawudu subaan ak mawaahibul xudus tawxiidu taaruf moom la jàngale ci Masaalikul Jinaan mooy li nga xam ni lañ la doon wax da nga koy dund ba yëg ko tawxiidu takallum boobu daf koo tënk ci ñaar fukki melo yooyu nag melo yi ci des yëpp dafay dugg ci biiram mooy min ni al wujudu wal qidamu
wal baqaau wal muxaalafa wal xiyaam bi nafsi wal waxdaaniya juróom-benn yi bu al wujud moom la ñu tuddee as sifatu nafsiya saa boo gis sëñ bi ne as sifatu nafsiya mooy al wujud as sifatu salbiya mooy al xidamu wal baqaau wal muxaalafa wal xiyaam bi nafsi wal waxdaaniya juróom yi la ñu tuddee sifatu salbiya maani mooy qudra irada ilmu xayaat sama kalaam basar maanawiyaat mooy qaadirun muridun aalimun hayyun samiun basir mutakallim kon yooyu mooy ñaar fukk mais li nga xam ni sëriñ bi da koy faral di wax lu bëree bëri am na ci irwaaw na si mat la mi di nettali ni am na benn bis ma nekk ci biir fi ñu doon bindee di xalaat nan la ñuy tontoo ñaari malaayika yi ba def ci sax bayit boo xam dama ko génnewut ndax damaa def aw bayit ni layta shi'ri maza yakunu jawaabi in ataani fii turbatil malakaani aka ne waxoon ma xam di ma demoon ba ñaari malaayika yi fekk ma ci sama bàmmeel lan laa leen tontu nee na ma def yooyu sama xel génnewu ma ko ndaw daw ci biir taw bi ñëw taxaw ci buntu bi sëñ bi dafa soxla kenn ci yéen ka toll ci wetu buntu ba dem wujji sëñ jox ko ak xasida ni ko lii mooy tontu ñaari malaayika yi ci bàmmeel muy mina lawhil mahfuus ñu ko teg mina lawhil mahfuus muy tawhid boobu kon Sëriñ Tuubaa ginnaaw bu tawhid bi jàllee dafa fab itteem jëpp def ko muy jenn it muy nekk abdullahi wa xadimu rasuli itteem jëpp jenn la muy nekk abdullahi wa xadimu rasuli ba ci sax nit ku nekk fii di liggéey Sëriñ Tuubaa mbaa ngay jaamu yàlla sax di am xewam te ni boo duggee aljan sax da nga noppalu Sëriñ Tuubaa sax bëggul loolu bëgg noflaay boobu ci àjjana li muy ñaan mooy waj'alni bi jaahihi abdan laka yaxdimuhu fi haasihi daari wa tilka daar na nga ma def ma di jaam boo xamante ne dama koy liggéeyal damay jaamu yàlla fii ak ca kër gële ba ci aljan sax bëgg faa libre ma gis naa ko mu ñaan ci biir mu xat ba tey di wax ni waj'alni mimman yaxdimuunahu fil jinaan na nga boole ñi koy liggéeyal ci aljana kon kooku itam jëpp tay ak ëllëg mooy na nekk abdullahi na nekk xadim rasul bëggul sax nag beneen noflaay bëggul leneen kon itam jëpp jan la muy na nekk abdullahi den nekk xadim rasul jaamu yàlla sëriñ bi nag ak jaamu yàlla nag dafa ëpp ni ko nit ñi jàpp ndax bu ñu nee jaamu yàlla ñu bari seen xel di dem ci dem kaabar di julli ñii seen xel dem ci jël doolu xasida ñii seen xel dem ci bu ñu nee jaamu yàlla ñu jàpp ni kon dañoo war a jël jukki alxuraan mbaa yi dem na waaye fekk jaamu yàlla ni ko sëriñ bi leer la ci lu bari ci ay mbindam mooy yéene lu baax di ko wax di ko jëf nit ki léppam ak jaamu yàlla war doon liir lu mu nekk ci yéene lu baax di wax lu baax di jëf lu baax bépp yëngutu bu nit di yëngutu boo xam ne ba mu ci yëngutu bëgg ngërëm yàlla tax mu di ci yëngutu mbaa mu bëgg cofeelu yàlla loolu ak jaamu yàlla loolu yi daama tax jaamu yàlla lu yaatu la doon loo xam ne dafa xat na moo xam da ngay bay moo xam da ngay liggéey métier moo xam da ngay commerce moo xam ab fonctionnaire nga lu ma doon rek la ci am solo mooy nga lal yàlla ca suuf ndax Sëriñ Saliou ay jamono dana woo ba ñëw mënu liggéey bi damaa bëgg ngeen cee góorgóorlu lu baax ndax yàlla kenn du ko wan gannaaw ku ko wan gannaaw doo xam foo jëm yàlla kon kenn du ko wan gannaaw ndax ku ko wan gannaaw doo xam foo jëm lu ñu waxee loolu nag ci lañ xam ne ndekk liggéey bii kon ak jaamu yàlla ci jublu ci dara jublu ci dara moom la alxuraan saxal ni qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lah alxuraan dafa wax ni sama julli sama xeeti jaamu yàlla sama dund ak sama dee lépp jox naa ko yàlla noonu la bëgg jullit bi doxe ko Sëriñ Tuubaa it dafa giñ ne billahi allasi la ilaha illa huwa alkarimu alalim xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati ma sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey mooy léppam rek jaamu yàlla léppam nit nag du dañ mukk di jaamu ndax bu jaamuwut yàlla benn mu jaamu nit mbaa mu jaamu jinne mbaa muy jaamu ay aajoom mbaa mu jaamu ay bànneex bakkan waaye fokk mu jaamu yàllaa ko bind doomu aadama comme dafa am ay aajo am ay xeymam te fokk muy jaamu dara moo tax yonent ci yëpp li leen gënoon ñor mooy libéré doomu aadama ci muy jaamu lenn lu dul yàlla mbooleem nit yàlla yi foofu lañ nekkoon Sëriñ Tuubaa mos a woote lenn lu dul yàlla ci ay waxam ak ci xaalam jaamu yàlla nag
day ñaari xaaj benn bi sa diggante yàlla lay doon benn bi sa diggante ak nit ñi sa diggante yàlla ak sell lañ ci bëgg sa diggante ak nit ñi it jëflante bu rafet lañ ci bëgg. première étape bu jaamu yàlla mooy tuub mooy njëlbeenu jaamu yàlla di ak mu jëm ndax maqaamaatu yaqin yi ñuy wax ci tasawuf tuuba ci jëkk bu ca muñ toppee it muñ googu dee ànd ak tuub sant bu ca toppee sant gi dee ànd ak tuub yaakaar ak tuub ñooy ànd ragal yàlla ak tuub ñooy ànd ba ngay àgg ci martabatu rida martaba boo jël rek mook tuub ñooy ànd dem tuub du des ginnaaw mukk beneen moo tax tuub mooy lépp moo tax suñu borom digli ci alxuraan wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minun na ngeen di tuub dellu ci yàlla yonent bi di wax ni yéen nit ñi di leen tuub ndax man de dinaa tuubal yàlla di ko jégalu téeméer yoon ci bis Sëriñ Tuubaa daan wax ni lépp lu ngeen bëgg mu jafe leen na ngeen dellu ci yàlla na ngeen tuub dellu ci yàlla lépp lu ngeen gis ragal ko te mënu leen ko lijjanti it dellu leen ci yàlla dana leen ko lijjanti lu leen jafe dellu ci yàlla mu lijjanti la ko loo ragal te mënoo ko fegal sa bopp it dellu ci yàlla mu fegal la ko kon tuub gi lu nit bëgg mbaa mu di ko ragal rek mu ngi ci loxol tuub moo tax sëñ benn dénkaane bu mu dénkaane ci wàllu tuub moom sëñ mag bi dafa wax ni na ngeen sax ci tuub ngir ngeen mën a am tawfeexi jaamu yàlla tuub mooy tax mën a jaamu yàlla daal ndax gaafoog bàkkaar day tax suñu borom xañ la say cër day war a nit gàcce bàkkaar dafay tënk nit daf koy jéng ba du mën a dox jëm ci ak jaamu yàlla kon na ngeen tuub loolu suñ duwaa ko di wax ni maa ngi leen di tere ngeen di nuuru ci ay bàkkaar ndax nuuru ci bàkkaar dafay lëndëmal ab xol daf koy ñuulal kooku bu ñuulee lëndëm wow koŋ ba benn bànneexu jaamu yàlla dootu ci mën a dugg te borom it mën naa dem ba doon bi yéefar sax moom mooy yàlla gi bu baree mën naa yóbbu nit ki ci ak kéefar mbaa mu yóbbu ki taxee ni dafa am benn waay bu dugg ci oto romb ak jigéen bu defaru ba jekk taxaw ci wetu tëli bi mu taxaw estome ne ko foo jëm jigéen ji ne ko foo jëm rek mu jàpp ni li xéwal la mu ne ko dugal mu dugal jigéen ji yóbbu ko ba këram mu def ca lam ci def jigéen jox ko ñaari enveloppe benn bi def na lu jege $10,000 bi jees ab lettre moo nekk ci biir ba mu demee ba këram mu tepp bataaxal bi jigéen ji bind ci ni ko jàll si ci pencum sidda ñu ngi lay yaata ci pencum sidda jàll si mu yéeg njaxum daal di dem jël dollar di ko wecc ko dem ñu ne ko lii fóol dollar dara baax fan si mu tes rek nag jàngoro mu mel ni suñu borom la muy digle lépp pour jëmmi nit ki la muy tere lépp pour yow la sëriñ bi nii maa ngi leen di digal ba tey ngeen di jeñ gàllankoor yi ndax dafa am ñeenti noonu yoo xam ne day gàllankoor nit seytaane dafay gàllankoor bakkan day gàllankoor adduna day gàllankoor nit ñi dañuy gàllankoor noonu la ko wax bu ci nag dafa am yoon wuñ ko war a moytoo ndax bu dee adduna moom na nga koy défendre du caagee na nga koy bàyyi définitif waaye lam ci wax mooy axastu min duniyaahu saa diilal jën da nga ciy jël la ci ab yóbbal bu la yóbbu aljana la des nga bàyyi ko moo tax am na koo xam sëñ Blaat dane ko adduna doo ko yanu doo ko teg ci suuf mu ne kon nu ma koy def mu ne ko boo ko yanu dana la jat boo ko tegee ci suuf mu àll mu ne ko nu ma koy def mu ne ko da nga koy taaw saa bu diisee nga teg ci suuf boo jekkee ni ko jëlaat waaye adduna kenn du ko yanu kenn du ko teg ci suuf ndax boo ko yanoo di ko jànk ba ñëpp di seen da nga ko dus teg ci suuf te boobaa dana la alag dana la jat boo ko tegee ci suuf mu àll ndax da nga bëgg lu mën taam kon sëriñ bi lim jëflante ak adduna mooy axastu min duniyaahu saa diilal jëna ni ñu jëflante ak mbindeef yi mooy mbindeef yi ni ñuy jëflante ñoom mooy wala tuxaaliti llati laysa fik bul jariñoo ak ku amul njëriñ mooy jaxasoo ak ku amul njëriñ lay bañ jaxasoo bari bu amul njëriñ seytaan nag moom la mu ci wax mooy wa zahzahtul la'in moom da nga koy dàq mu def rek parce que am noonu la boo xam ni du jàmm moom mukk ak nit ki te du maslaak moom kon dàq rek a ci war bakkan it mu wax ni malaktu nafsi kon bakkan mas na koo tàggat ba moom ko teg ko caw yo kon ñeenti noonu la benn bi dañu koy dàq mu dem ñett yii bu ci demees na koo tàggat bay jëflante ak moom ci nañu war a jëflante ko la jës nag mooy xasida yi ñu dajaloo pour jàng ko tey mooy tomb bu may daaneel te sëñ Muntaxa mas fee wax ne fii la ko waxee woon ne yonente bi ak saxaaba yi ngànnaay yañ yoroon jumtukaay yañ yoroon fi lañ ko bàyyi ba ñuy dem nag yóbbu nañ seen ndam waaye lañ doon gànnaayoo ba gànnañ ci seen noonu yëpp mi ngi ñu bàyyi Sëriñ Tuubaa ak mag ñi mu àndaloon
ba ñuy dem seen ndam lañ yóbbaale waaye fii lañ bàyyi ngànnaay yañ yoroon ngànnaay yi Sëñ Tuubaa yoroon nag dara mooy xasida yi mooy échelle bi ñu mën a jaar pour xam dara ci Sëñ Tuubaa lu ñu ci xam moom nag dafa bari du Sëñ Tuubaa dina ko tuddee ay makatib yi saamu di ko tuddee ay tawalif alayya tawalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faasa bil waxyi mu ne war naa ay tawalif yoo xam ni ku dul ku yàlla jox ak wax yi rek da nga ci gindikoo di ko tuddee ay xalima am na bay loo xam ne daa tuwasilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin samay xalima dina eggal nit ki ci yàlla ci lut muy dugg xalwatu di ko tuddee it mbind xattu rek daf koy tudde di wax ne xatt ya yuusilu murida tarbiya li sil jalaali wa murida tarxee sama mbind day eggale murid tarbiyaw ci yàlla ak murid bu toll ci tarxee di wax ne yaquudu xattiyal murid sama mbind day yóbbu ab murid lil qaadiril baaqil murid muzahsihan kulla marid ila sawa muallami sama mbind day yóbbu ab taalibe ci yàlla di soril bépp seytaan am na foo xam dafa wax ne isa katabtu aw xaratu xër wala iblisu fawran mahaman taxawala saa bu ma bindee mbaa ma jàng bi iblis moom dinaan fëcc daw benn mu ne isa katabtu aw xaratu jaa ilayya maa yuhaqiqu rajaa saa bu ma bindee mbaa ma jàng lépp luy dëggal sama yaakaar di daal ñëw fekk si ma fi ma nekk bii mu wax ni kitaabati tubashirul mushafaa sama mbind day bégal yonente bi sallallahu alayhi wasallam wa inda iblisa tafuuxu midfaa moo kawee kanu it ci iblis yi saa mu di ko tuddee xitaab ab discours xitaab mu ne lahu xitaab bi daaiya bi ma yuhibu maadiya wa qaada li agradiya zaadin li daadil karami sama wax sama discours moom laa ko jox di ko ñaan wéy ci lim bëgg samay xeem te yëpp mu xëccal ma ko mu doon ab yóbbal boo xam ne dafa ko yóbbaloo pour aljan del wax ni wala lahu xitaabiya da koy tudde xitaab ni lahu xitaabiya walan aqula illa allati xaqan bada maqula samay wax yàlla laa ko jox waaye du ma wax lu dul dëgg te xel daf ko nangu lépp lu ma wax dëgg la te xel nangu na ko ne del wax ni ida ma saraftu lxatta bilmathi linnabi wa bilfidati lbaaqi xabaani wa bildahab saa bu ma soppee mbind mi jëm ci tagg yonente bi rek yàlla may ma xaalis ak wurus bi jees mu dikk ni yabusum tidaahi jumlatan xaasaha nabi min annafi wa huwa albahru sul jalbi wa nafi dañuy wax ne daan wax daan boo mag ñi ne ànd ngeen di fi da bayt bi ñu ni ko bu ñu ko firi dañuy wax ne yabus na yulli imtidaahi sama tagg jumlatan am mbooloo xaasaha moom làq na ko annabi yonente bi min nafi ci ay njëriñ waxu moom le albahru mooy géej ga sul jal bi kay boroomu xëcc war na fi aku dàq nii lañu ko daan firee mun leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam la mu yor ci njariñ bu dee téeméer la juróom-ñeent fukk ba ak juróom-ñeent yëpp ma ngi ci mbagg benn képp wàcc fii ci kaw suuf juróom-ñeent fukki njariñ yooyu ak juróom-ñeent nag ni ko samay xasida mën a wàccee ci kaw suuf mi ngi mel ni déem gu dem ba ñor xom ponkal moom doole jàpp di ko yësam noonu muy rut tutee noonu la sama xasida yi wàccee njariñ yi nekk ci mbagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko firewoon ma wax nag ni baat yi yëpp nii dafa laaj nag kon ñun ñuy gëstu xasida yi di ko luñut ngir man cee jariñu man cee jariñ monde ndax nit ki wëlëram mi ngi toll ci kem ni mu jariñu àddina ñun ñu ngi toog ñee liggéey nañ avion ñu ci dugg gis nañ loolu njariñ lu leer ñee liggéey oto ñee liggéey courant fexe ba courant bi dox ñee fexe ba ndox mi génn ñun am lu ñu def léegi fokk ñu fexe ba seet nuñ jariñu àddina bi léegi pour suñu wëlër mën a feeñ bu loolu benn wëlër duñ ko am dañuy wax ne Hitler dafa ma sa wax ne israélien bi ak nit ku ñuul bi nit ku ñuul dañ ko war a éliminer mu dee mu jeex du fi amati israélien bi noonu ndax nit ku ñuul comme amul xam amul xaalis dafa nekk son nañ ko rey mu jeex israélien benn képp bu fi dese day tukkal addina bi mën nañ ko rey mu jeex waaye léegi damaa wax ne léegi war nañuy lu ñu tumal mbirum Sëñ Tuubaa ngir ñu seet nu ñuy jariñee addina bi jariñu te it mag ñi jëkkoon ànd ak moom jariñu nañ ci bu leer ba déclaré ne jariñu ndax Sëñ Mbay Jaxate dafa wax ne lépp lu ma bëgg am naa ko ndax dafa wax ne wérug yaram gudd fan njël barke àjjana ndam laa daa dagaa naka dis yàlla waxtu wu jot mu jox ma yooyu yële yëpp ak bopp ma ngërëmam ma jox ko cant gu genn cant lu mën a jox kooku léegi dafa wax ne li ma bëggoon lépp yàlla may na ma ko ci daje Sëñ Tuubaa ñun kon ñoo ci des ñu seet ba xam nu ñuy fexee nag ba lu ñu xasida yi génnee ci luñ mën a jariñe adduna bi waaye nag li metti nag mooy jullit yi dañoo tàmm noflaay yàlla xel yi daanaka xel yëpp a toll xel yi ëppante wuñ lu bari fi ñu toll waaye rawante bi ngi nekk ci gën a ñeme lu metti kii dafa ñeme lu metti kii bëgg lu yomb kooku nag moo dal mbooleem jullit yi ba tax na dara alxuraan lépp a ngi ci biir ni suñu borom wax mooy
maa faratnaa fil kitaabi min shay wa tibyaanan li kulli shay wa tafsiilan li kulli shay waaye loolu lépp nag teewul lu ñuy jariñoo rek ku gëmul yàlla gëmul yàlla moom la koy andi leen loolu lu muy tekki te xel yi ëppante wuñ noonu waaye yaafus la aku góorgóorlu kon loolu la muy tekki rek mooy la waaj a waxoon benn sëriñ ni ko yéen laa faral waaye daanu leen yéen laa faral waaye nag daanu leen neen ko buñ la faral daanu it nag daanu rek mu mel ni kon jullit dañ jàng alxuraan waaye dañ koy barkeeloo képp nag mu jeex ñun ñii di murid yi xasida dañ koy jàng waaye njàngu barkeeloo képp lañ koy jàng waaye duñ koy jàng seet tan mbaa ñu jëm ci génne dara duñ mën a avancé te benn Gabon dafa wax ni Gabon de bu ñu xamee dara ci diine Serigne Touba la ginnaaw bu mu fa ñëwee de lañ doog a xam dara ci diine tey bu fekkoon ni njabootam yi dafa ñëw ñu ngi jaxasoo ak ñun kon Gabon dinañ nekk jullit 100% daal di wax ni jàpp na it ni Serigne Touba li muy bind nit ay nitam bu ñu doon ay gëstukat luñ mën a liggéey avion sax war na ci mën a génn ndax daan sotti rek di bind kon loolu laaj na nag ñu defaat yeneen coono pour sonn ci pour génne njëriñ yi nekk ci biir lu xati ko ndax day mel ni xasida ci ni ma waxe dañoo fab dara ci xasida di ko tipp jël ko daal di xasida yaa ngi la jës ñu bàyyi ko la jës ñu bàyyi ko comme niñ jëflante ak alxuraan moo indi julli indi woor indi asaka indi sikar indi ñaan yooyu yëpp moo ko indi waaye mu indi it moo dem xam-xamu tabia muy xam-xamu nature xam-xam yëpp mi ngi ci biir alxuraan waaye ñun dañuy jël rek côté bi ñu barkeeloo rek muy julli woor sikar daal ci génn la jës ñu bàyyi ko gëstu boobu nag dafa metti moo tax ñu far bàyyi ko daal ci génn dem suñu naka noonu xasida yi noonu lañ ci doxee ñun léegi sa xasida buñ nee xasida rek ñu jàpp ne jës bu la mooy muqaddimaat daal koy jàng daal ciy génn te fekk ne pourtant Mawaahibul Quddus te Sawdu Subaan Jawharu Nafis yëpp ay xasida lañ sëriñ bi dafa tënk tariixa bépp ci benn bayt wax ni hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi zikri ma salaati wa bil mati bu nee xaqida xaqdi tasawufi fiqhi daal di nag bi zikru dañoo wax ñu bari dañoo wax mooy wérdu maaxoos lañ jublu salaatu wal matu nag mooy xasida yi buñ jëlee nag lii képp jël ko la jës ñu bàyyi ko fa day mel ni dañoo fekk lu réeree ñu dégg ci lu neex la jës ñu wàcc ko fa def te loolu ñoom te lay doon ci te bee mu jëkk a tuddee bu ñu ko jëloon jàng ko ba mu leer ci la ñu gën a mën a jariñoo ci mujj bi mujj zikru salaatu matu bi mujj tudd moo tax lu mat di bàyyi xel di xóot daal baax na ci xóotal tuuti ab gëstu ci biir xasida yi gën cee sonn gën ko jox gëdd bu baax ndax ñu mën cee jariñ suñu bopp jariñ ci doomu aadama Sëriñ Bachiru ci Minanul Baaxil da cee def ay analyse yu am solo ci xasida Sindiidi dafa waan suñu borom dafa waan Sëriñ Tuubaa bi mu tàmbalee Sindiidi dafa def tawassul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam tawassul ci ambiyaa yi yëpp la bëbësal ginnaaw bi mu teqantal tudd Muusa Ibrahim Muusa Isa ak Xadir ginnaaw bi mu tawassul ci malaayka yëpp indi ci seeni tànni Jibril suma Mikaayil ak Israfil Asraayil saxaaba yëpp mu def tawassul ci ñoom daa ci teqantalaat wa bis siddiq wa bil faaruq suma bis nuurin suma bis sultaan ñeenti saxaaba yi awliyaa yëpp ak xulafaa'ul haamidiin mu tawassul ci ñoom teqantal ci Malik Shaafi'i Abu Hanifa Ahmad def tawassul ci lawhul qalam lawhul mahfuus wa bil Qur'aan mun nag ginnaaw bi mu defee tawassul ci yëpp nag li muy ñaan yàlla benn point la muy nanga ma jot leen sama julli ak sama solo ci yonent bi sama bëgg-bëggam bépp weesuwul yàlla ak yonent bi mu ñaanee rek ma def ci daraja yonent bi daraja yonent yi daraja Jibril daraja Mikaayil daraja ñu ñëpp lam ci ñaan mooy balix salaati wa tasliimi yi daw balix salaati wa tasliimi loolu képp ko ñaan loolu lépp daa ma tax bàyyi xel mun nag léegi dafa mel ni kon sëriñ bi lañ jëkk jàng ci xasida googu mooy itam jëpp jenn la woon naka jekk ba muy doog a tàmm ba ni ko noppee gis jenn la muy ngërëmu yàlla képp la ma si bëgg mënta bëgg daal léegi ma si dara mësu koo ñor lu dul yàlla mësta sukkandiku ci kenn ku dul yàlla bi mu tàmbalee bi mu demee bay ñaan it day ñaan lu koy dimbali ci loolu muy waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiin nag nu ubbil bépp bunt boo ubbiloon nit ñu baax ci ay yiw daal ci teg ni wasluk binaa nahja rushdin nag ñu sóob ci njërum njub
mun na ku jóg di dox la koy gën a itteel mooy tegu ci aw yoon waaye ginnaaw boo tegee aw yoon nag tegu ci aw yoon nag dafa taxul mu garanteeku ndax accident ngi ci kanam ay pakk yu bari ak i gàllankoor mbaa sax nga réer moo tax mu teg ci wak fi naa zalal te nga fegal nu ay zalal nag bu ñu ko waxee mooy rëcc yëpp ci la bokk mooy jàdd ak accident ak tarxiis ak yëpp ci zalal la bokk daal ni wattul danaa jinne wa cheytaana mun nag jinne ak cheytaan la tudd foofu waaye bi mu ñëwee ba ni warut lanaa kulla di saabin wa si xaranin nit noonu yee mu doon ci ndénkaan be muy cheytaani bànneex bakkan adduna cheytaani moom tuuti rek wattul danaa jinne la wax na nga ko dàq mu def yii nag dafa ñaan suñu borom mu tàggatal ko ndax mënees na koo tàggat mën ko jariñoo ci àdduna ay analyse yu am solo la ci analyse noonu ci xasida ak sindi di googu kon Sëriñ Tuubaa bu ñu koy jàngat lañ ciy njëkk a jànge mooy itte jëpp ñu def ko muy jenn bala ngaa jóg nga xam fi nga jëm mu leer ci yow nañ fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin la wax bañ a xatal sa yéene bokk na ci li ñuy jàng li ab murid war a jàng Sëriñ Tuubaa ab murid dafay ubbi dënnam day ubbi dënnam yaatal ko ci jullit yëpp waxuma sax jullit waaye mbindeef yàlla yëpp sax leen di yaatal dënnam pour ñu mën ci xaj ndax Sëriñ Tuubaa loolu la woote li wax mooy irham jamihal wara ak rahmaanu hab li jamihal xalqi rahmata man yuxni ani charri man qur'anahu qaraa loolu kon li muy tekki mooy yaatal suñ dënn pour waxuma la sax jullit yi waaye nga yaatal ko pour adduna bépp léegi bokk na ci li mu daan jàngalee ba tey moom sëriñ bi li ñuy war a jàng ci moom mooy sa ayib bopp na la doy wala si ngay gëstu ayib nit ñi nit ku ne ne lu ñutu ayib bopp ayib nit ñi mu bàyyi ko naka noonu ku la tooñ nga jégal ko loolu ba tey ci principe yi Sëriñ Tuubaa jàngale la bokk ndax wala fi dañ daan wax ni kuy tooñ du raw kuy fay yu du mucc kay tooñ du raw kuy fay yu du mucc naka noonu bokk na ci kon melo yu murid Sëriñ Tuubaa jàngale mooy yéene lu baax di wax lu baax di def lu baax ak taxoo ko moom kon murid dafa war a dajale itam jëpp muy jenn muy sàkk ko ci ngërëmul yàlla muy isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani haytu xasida waaye ngërëmul yàlla nag bu ñu koy wut boo koy wut da nga koy wut ci ku ne ci fu ne ci lu ne noonu lañ koy wute murid ba tey murid dëgg day sukkandiku ci kàttan yàlla ak ci pexe boppam waaye du sukkandiku mukk ci kur yàlla du sukkandiku ci leneen lu yàlla loolu ba tey bokk na ci Sëriñ Tuubaa jàngale tawakkul ak tawaakul bokkul tawakkul mooy sukkandiku ci yàlla ci xol lañ ko def tawaakul mooy waccandiku nag ay cëra ko def saa boo xëyee jàpp ne dañoo dëddloo àddina kon naa tey tëdd nelaw rek yaa ngi ci erreur bu ñu la dëddloo àddina jubluñu nga tëdd nelaw dañoo bëgg nga fàggu àddina ba yor ko dugal ko ci lu neex yàlla ak di xool nag yàlla ci lépp bañ a xeeb dara ba ci mala sax nga di ci xool yàlla ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat dañoo xoolloo gileem dellu it misaal ci aw yoo tudd na aw ñay tudd aw weñ yëpp nag li muy tekki nii mooy am na lu ñu ci war a jàngate waxu ko rek mun naa ci jaww ji noonu kon ma daaneel rek di sant mbooloo mi ndax saa bu xelum waxtaankat bi leeree ba mën a waxtaan rek daa fekk xel yi ña koy déglu dafa leer pour ñu déglu waaye fi mu toll nii saa bu ma jógoon pour waxtaan seen xol leerul pour déglu ngeen tëju li may wax du leer moo tax Muusaa bi ko suñ borom yabalee ci Firawna dañu ko léegi damay bañ ñu dama weddi wa yadiqu sadri wala yantaliqu lisaani bu ñu ma weddee sama dënn day xat te sama làmmiñ du ma mën a wax leer kon léegi saa bu nit ki ragalee danañ ko weddi rek du mën a wax lu jub kon léegi li may jëkk a sant mooy ubbi gi ngeen ubbi ko pour sama xol mën a ubbi ko mën a wax mu mën a wax leen bëgg moo tax am na ci borom xam-xam tasawuf yi ñuy wax ne wax ju jàllewul ci ki koy wax waaye mi ngi jàll ci ñi koy déglu saa bu ngeen toogee rek concentré bu bañ cee ni du ngeen ci déglu dara li may wax du leer mu ci maa ngi fàttaliku ba nekk ci institut bi ñu indi yóbbu ñu ba ci booru géej ga ñu indi ñu benn borom xam-xam boo xamante ni da doon wekki tasawuf di sànni ba mu koy wekkee ba sànni binaaw bi nag bi ñu jibee ci biir école bi ñu desee ci école bi ñun ñu daje ñu waat ustaas bi ñu bëgg nga defaat waxtaan bi fii ci biir école bi ndax ñëpp mën cee jël man seetlu naa maa ngi bokk ñi nekk ci kanam waaye damaa kasté wu toog ni yàlla li muy wax comme xam naa ko te wedd naa ko waaye daf ko yëg ci saa mu daal nag léegi bu ñëwee nag yéen ñëpp ne
concentré wu ni kekk nii séparé ko ñu def naa xatu foog ngeen ubbi ko mu mel daf ko yëg ci saa si waaye noonu lay demee nag fi mu toll moo tax dafa am benn boo xam ne wax Ikrima dafa ne xam-xam dafa amul njëg ñu ne ko lan mooy njëgu xam-xam mu ne nga jox ko ku ko soxla njëgu xam-xam mooy nga jox ko ku ko ittewoo kon may occasion ci occasion rek sant mag ñi ak ndaw ñi góor ñi ak jigéen ñi di ñaan suñu borom mu defal noo ak dégg defal noo ak topp ak jariñu dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi ñuy def ci site bi da ngay abonné activé cloche notification bi soo defee vidéo bu mu dugal YouTube yëgal na dugal na vidéo te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko ndax yonent bi nee na ki def nit ba ak ay tegtale ñooy bokk ak fay.